carte mémoire boo déglu alxuraan nga si bëgg a jël xam naa sa carte mémoire war naa de. xam naa ne 3000 giga lay doon kon. loolu kay dina ko am. asalaamaaleykum mbokk yi yaakaar yàlla rek moo wóor keroog bi ma ñëwee ci daara ji nga xam ni seenu gis neexul ñu wax ma li koy defar mu xaw a bari ci man lool ma daan ni lii de moom bari na lool waaye nag naa tàmbali rek te yaakaar ci yàlla ma jël la ma am yóbbu ko ci benn quincaillerie yi moom tamit muy ko baax ku ragal yàlla lu ma fa jël rek su ma noppee di ko remboursé nga xam ni keroog bi may dugal vidéo bi sax dama ni yàlla maa ngi lay ñaan ñi nga xam ne namm nga ci ñoom ak texe yàlla nga namm seen xol ba ñu barkeelu ci liggéey bi ba mën a am waaye mbokk yi ñenn ñi di ma xalaatal ni ma est-ce que doo ko traduire ci arabe ngir arabe yi mën cee jot ba mën leen a jàppale mën leen déedéet lu ma mos a song rek sénégalais yi ñoo may songale bàyyi leen rek ma def ko ci langue wolof yàlla di def tey ñi ngi ci 13,550,000 yu teg xaalis yi ngeen may jox nag amaana bu rëy la boo xam ni teg ngeen ko sama loos waaye incha allahu rabbi yàlla rek mooy seede lépp luñ ciy jëf incha allah. maa ngi sàkkuwaat ci mbokk yëpp ku gis vidéo bi rek nga partagé waat ko ba mu yeggaat fépp fi nga xam ni demoon na fa ba ñëpp xam ni lañ dugaloon seen xaalis yegsi na ci liggéey bi macha allah. maa ngi jégalu baax tamit ñëpp ñi nga xam ne bëggoon nañoo barkeelu waaye dañoo fekk numéro plafonné wu képp koo xam ne am nga yéene barkeelu ci liggéey bu sell bii amal yéene jaamu ci yàlla rek te nga jël sa wërsëg nga def ko ci numéro bii ma lay bëgg a jox 78 145 69 53 tur bi ci nekk mooy Touba Mbacke Gueye am na Wave am na Orange Money wala nga jël beneen numéro bii bu fekkee boobu dafa plafonné mooy 78 150 94 61 tur bi ci nekk mooy Serigne Saliou Diop maa ngi sàkku ci ñëpp nag ñu partagé waat vidéo bi ba mu yegg fépp ci Sénégal waaye déglu leen njàng mu neex mii Serigne Omar di ñu jàngal ak Serigne Ousmane déglu leen mbokk yi. dafa am sénégalais yoo xam ni ci yow ci boppam lañ bëgg a barkeelu moo tax maa bëgg a yëkkat tey 1 million yoo xam ni loolu moom yow da nga koy barkeeloo ci kër gi. nga xam ne moom sa xaalis la boo xam ne sénégalais ñoo la ko jox nga barkeeloo muy 1 million yi. léegi. yeneen 500,000 yi. moom da ngay fexe moom ba waajur Ousmane. bu jigéen mu daal ciy jot incha allah. soobee yàlla léegi kon li ci des day toll ci 12,500,000. léegi 50,000 yi. xam naa ne moom da nga koy jox sëñ Ousmane. moom mu barkeeloo sëñ Ousmane. sànq nee nga ma amoo xaalis. 50,000 mi nii. am nga xaalis tey. léegi am nga xaalis tey nga xam dañ koy barkeeloo. voilà dañ koy bàyyi ci quincaillerie bi. bu ko defee mu ñuy fournir liggéey bi fu mu toll. nga xam ne bu demee ba jeexee. ñu xool bu Sénégalais barkeelu waatee di defaat ko ci keroog liggéey bi defaat. incha allah di am kontaan nag di leen sant koo xamante ne am na tàmbali waaye amul fu mu yem. ñaan borom bi subhaanahu wa taala yokku leen jàmm yokku leen yërmande yokku leen barke. borom bi subhaanahu wa taala gis na lépp. te suñu borom moo ne qul imalu fa sayara allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun jëf leen borom bi subhaanahu wa taala gis na leen. jullit ñi gis nañ leen Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis na leen dana leen gis incha allah wala kon ñu ngi leen di. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ذلك من أنباء القرى نقصه عليك منها قائم وحصيد فما ظلمناهم ولكن ظلموا أنفسهم فما أغنت عنهم آلهتهم التي يدعون من دون الله من شيء لما جاء أمر ربك وما زادوهم غير تتبيب وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة إن أخذه أليم شديد إن في ذلك لآية لمن خاف عذاب الآخرة ذلك يوم مجموع له الناس وذلك يوم مشهود وما نؤخره إلا لأجل معدود. بارك الله فيك. بارك الله. يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب عليم تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار
ومساكن طيبة في جنات عدن ذلك الفوز العظيم صدق الله العظيم. macha allah lii nag dafay dëggal wax yàlla ji mu waxoon ni fa innahu la taamal absaaru walakin taamal qulubu allati fi sudur. loolu mooy wax yàlla ja subhanahu wa taala. yéen nag yàlla def na ni mosu leen a xool lu aram tey seen làmmiñ yi alxuraan lay wax ñaanal leen ma Sénégal yi nga xam ni barkeelu nañ ci liggéey ba mu yegg fii te yàlla rek tax. yal na borom bi subhaanahu wa taala yokku leen barke. yokku leen am yokku leen wér yokku leen man. li nga xamante ne tamit sumb nañ ko yal na borom bi subhaanahu wa taala may leen ñu ko mottalee si jàmm. bi haqqi asmaa'il husna wa sifaatil fudula. jërëjëf macha allah. 1925 2025 centenaire de El Hadji Abdoulaye Cissé borom jaamal. mbokku jullit yi rawatina mbokku taalibe yi islaam a xewle ndax jaamal woote na ci ndigal ak ci njiitalu sëriñ Modou Mame Cissé di xalif général bu jaamal ak i rakkam imam Mapenda Cissé njabootu El Hadji Abdou Karim Diouf njabootu El Hadji Mapenda Cissé njabootu Baydaam njabootu El Hadji Aliou Fatou Cissé El Hadji Jarga Cissé ak mbooleem waa Wanaar sëriñ Mame Abdou Cissé ak mbooleem njabootu Pire ñoo am mbégte di leen yëgal 29e édition siyaara annuelle bu jaamal ñu jàpp ko ni samedi 1er février 2025 mu yemook ren téeméeru at ginnaaw bu mu làqoo moom El Hadji Abdoulaye Cissé mi borom jaamal solo su bis bi la am tax ba ñu ngi koy yëgal sëriñ Babacar Sy Mansour xalif général des Tidianes sëriñ Mountakha Bassir Mbacké xalif général des Mourides Cheikh Mahi Ibrahim Niass xalif bu Medina Baye sëriñ Cheikh Tidiane Khalifa Niass xalif bu Léona Niassène sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Dramé xalif bu Arafat Dramé sëriñ Mouhamadou Mokhtar Laye xalif général des Layènes Thierno Bassirou Tall xalif Omarien sëriñ Mame Abdou Dramé xalif bu Ahlullahi Ndande sëriñ Babacar Dramé xalif El Hadji Mamour Satou Dramé bu Pakacar Seko sëriñ Mouhamad Sey Sall xalif bu Dimisra El Hadji Bassirou Omar Ndaw xalif bu Darou Salam naka noonu son excellence président de la république monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye di ko yëgalit monsieur Ousmane Sonko nekk premier ministre ak mboole membre gouvernement bi programme bi nii la ñu ko tëralee aljuma ja yem ak 31 janvier 2025 ca la ñuy amal inauguration la maison de El Hadji Abdoulaye Cissé borom jaamal ginnaaw ga ñu toftal ci ab exposition sur la vie et l'œuvre de El Hadji Abdoulaye Cissé borom jaamal bu ñu ca noppee toftal ci ab forum lanu fay traité nitam di dundu ak jaar-jaaru El Hadji Abdoulaye Cissé mi borom jaamal bile forum ñu pare ne ko njabootu suñu maam Cippi Ndaw rahmatullahi alayhi modérateur bile forum di le professeur Jim Ousmane Dramé nekk directeur des affaires religieuses et de l'insertion des diplômés en langue arabe samedi ja yemoo 1er février bu ñu xëyee 9h la ñuy door njàngum alquran mi ci grande mosquée bu jaamal 15h ñu amal cérémonie officielle bi 22h ñu door gàmmu gi ci njiital El Hadji Kasum Sakho waaye nag ci teewaayu Serigne Mame Abdou Cissé mi xalif général bu Pire ci fàttali ziara général bu jaamal la kañ samedi 1er février 2025 di yemook centenaire yu El Hadji Abdoulaye Cissé borom jaamal di ci woo képp ku naan ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah tey ñaanal alxalif Serigne Modou Mame Cissé mu yàgg fi lool te ànd ak wér xam-xam ñu àndandoo dem ziyaare